kon ba tey yéen a ngi gis voilà ba léegi yéen a ngi gis ni maanaam kon ala gaa yaa ngi nii waaw kay nekk ci terrain yi voilà gis ngeen ñi yor seen daamar yi di ñëw di xool terrain yi xam nga lii du ay caaxaan ndax ay mag yi jëm yor seeni oto di ñëw di xool ñooñu am na luñ bëgg voilà kon yaakaar naa ni leen naan léegatu kese naxut ay bëy voilà fii moom lépp a wóor waa jàppandal rek lépp ñoo wóor gis ngeen oto yaa ngi noonu ñoom dañoo ñëw pour visiter pour xool terrain yooyu noonu kenn ku nekk am na ci droit voilà en tout cas daal ku jënd ñu notifié la voilà defal la papier yu leer nañ nga am sa terrain bu la neex fii ba Mina yow yaay xool voilà sa terrain moom yaa ko moom jeex na yaa ko jënd en tout cas àdduna bi yëpp nii la bu njëkk Touba gu njëkk ga xam dañ daan maye naan voilà dañuy maye léegi gisatoo kenn ku maye voilà daanaka maye moom léegi fii ci Touba moom yombatul dama ne nag amul mais yombatul kon yaakaar naan daal ngeen gaaw ñëw gis nga fi ñu jógee sori na trop ay hectares la macha allah gis nga ñi ngi gën a jege gis nga ñi ngi nii di gën a jege kii bi quoi ñi ngi nii di gën a jege gis ngeen péage bi gis ngeen oto yi gis ngeen péage bi ñu ngi nii dépôt bi gis ngeen ko ñu ngi gën a jege ji gis bi nga xam ne fële nii voilà fi leen di daggee ticket pour jàll aywa ñu noonu 94 Walf Sénégal gis ngeen tey daa ñëw ci terrain yi sama équipe nag ñenn ñi dañoo demoon fële na la ca Linguère ba Jolof ca Malick Ndiaye ba moo tax gars yi tey ñëw na man rek maa ñëw waaye am nañu ma àndal nag terrain yaa yi nii ku yeex ñàkk waa France waa Belgique waa Suède Norvège Europe gi yëpp yéen muudu yi nga xam ne problème mu terrain ngeen am wala ñu ci ëpp boog dañu am problème mu terrain yi wóor a ngi nii ak waa jàppandal rek incha allah rabbi da ngeen am ay terrain yu wóor yu garanté yoo xam ne ni kenn dootu ko werante maa la wax lii gis ngeen yëpp ay hectare la gis ngeen tali baa ngi nii gën nañ koo jege fi mu toll nii ku la gën a jege tali bi rek gën laa mën a xalas gën laa mën a fay man ko ku la gën a jege tali bi rek gën laa mën a xalas parce que gis ngeen ko fii yëpp ay loola yoo xam ne gis ngeen poto yi noonu gis ngeen ñee jot nañu am na ñoo xam sax jot nañoo jënd ba commencé yëkkati gis ngeen ko noonu mooy miir yooyu ngeen gis xaar ma sum ko gis ngeen ko noonu gis ngeen ko xam nga gars yi moom terrain yi mel ni duñ ko sàggane ku ci am xaalis da ngay dem jëndi amul sax ma dem te ñëw waaw gis nga yi ñu marqué nga xam ne sa waay seeni borom jënd nañ ko ba commencé yëkkati kat xam ngeen ñi ngi commencé liggéey bi damaare na maanaam daal fii ak waa jàppandal immobilier nga xam ne terrain yu am solo lañu am terrain yu garant terrain yu wóor képp ku am sa xaalis gaawal nga daw ñëw ci terrain yi jënd maa la wax lii xam nga 94 Walf Sénégal kenn xamu ko ci ay caaxaan gaaw lee ngeen ñëw képp ku bëgg terrain fii ci Touba ci péage bi voilà façon terrain boo bëgg am na fii ak waa jàppandal gis ngeen ban dalee dox ba léegi gis ngeen gaa yaa ngi nii ba tey ñu ngi xool voilà ñu ngi noonu voilà ànd ak équipe beeg yëpp ñu ñëw nii di xool gis ngeen ñi voilà ñoom jot nañoo jënd voilà gis ngeen yi borne yi xam nga ñi moom commencé nañ ñoom def nañ seen i borne ba def seen xam nga voilà kon nga xam ni jàppandal immobilier moom nekkuñu ci ay caaxaan gis ngeen gën ñoo jege tali bi kon ku gën a jege tali bi rek xam naa da ngay gën a mën a xaalas da ngay gën a mën a voilà joxe xaalis ndax tali bi tout près mi ngi nii léegi gisee baa ngi nii kon gis ngeen ko voilà lii yëpp nekk loo xam ne ay hectares la voilà kër moom xam nga ko koy jooyati waaye fii moom ku fi ñëw da nga am kër gu wóor gu garanté maa la wax lee ku fi ñëw da nga am kër gu wóor gu garanté parce que gis ngeen dépôt baa ngi nii non lii vraiment wax dëgg yàlla ku yeex ñàkk loolu moom wér na ma lii buñ doxalaatee benn 5 ans rek benn 10 ans ku fi ñëwaat doo fi am pàkk loolu mooy dëgg loolu moom mooy lu leer lu wér gis ngeen kii moom commencé na miiree na moom bu ko neex fi ñu toll nii comme jënd na ko 100 ans mën na ko denc am sax ma dem te ñëw voilà moom yëfam moo ko jënd jeex na surtout fii garanti kayit yu wóor yu leer ñu notification wu lépp maa la wax lii kon yaakaar naa ne gis ngeen ko nii daal wax dëgg yàlla terrain yaa ngi nii man ñëw naa fi wax dëgg yàlla gis naa tamit terrain yi
voilà wax dëgg yàlla mu nekk loo xam ne nii lu am solo la kan daal vraiment képp koo xam ni daal bëgg nga terrain na ngeen jokkoo ak waa jàppandal immobilier seen numéro téléphone yaa ngi noonu ci bio bi bu ko defee kon voilà mi ngi noonu 94 Walf Sénégal lii la leen indil di leen way di abonné di partager di sem di commentaire dinañ ci ñëwaat gis nga Saint Raba ngi noonu Omar Fall ngoog DC bu mag bi maa la wax lii Omar kon li yëpp da hectare yëpp moom lay wax gars yi mais kii baa ngi nii gisee baa ngi nii sax wala péage bi gisoo tournal bi ci tournal bi la lii de wala lii ku yeex lii ay jëmmi jalo nga naan ah man de bu ma yëgoon da nga naan bu ma yëgoon fii dafa baax c'est que léegi xam nga maa ngi doon dégg sax ci benn mag mu baax ndeysaan mu ni sëñ Fallou daan na wax naan Touba soow bi lay mujjee voilà gis nga voilà mu ni fii lay mujjee nee na Touba fii lay mujjee vraiment wax dëgg yàlla baax na quoi billahi baax na de parce que xoolal tournalu péage baa ngi nii gisee baa nga ne vraiment en tout cas xam nga Touba moom dafa nekk dëkk boo xam ne nii doo xam quoi mais gis nga fii man gisuma fu ko gën a anglais man gisuma ko bra bu dee tali bi moom mu ngi nii tout près fenn soretul ci Touba fenn soretul ci Touba fenn voilà na nga am terrain yu wóor rek te leer voilà gis ngeen ko kon wax dëgg yàlla nit ñi ñu ngi fi ñëw di xool voilà xam nga loolu kenn bañulu ko kenn comme neex nag voilà numéro téléphone yi ñuy dugal nga ñëw contacter leen waaye wax dëgg yàlla man ni ma gisee terrain yi moom macha allah ku bëgg terrain rek da nga koy am gis ngeen ba tey yëpp ay hectare la gis ngeen ko gis ngeen fi yëpp ay hectare la léegi nag numéro téléphone yi voilà da ngeen koy ko ci sama bio bi voilà ci sama affiche yi dama ko ciy def voilà gis ngeen ñii ñëpp ngeen gis ni soxna yeeg ndeysaan macha allah ñu ngi ñëw di xool terrain yi voilà ku ci gis bu la arrangé rek nga jënd ku mën a jënd loo jënd voilà ku mën a jënd benn terrain jënd voilà ku mën a jënd tamit ñaari terrain jënd loolu dafa nekk loo xam ne nii kon lu am solo la léegi terrain dafa nekk li nga xam ne nii mënut a ñàkk ci doomu aadama bi même bu fekkee da ngay jëndal sa doom réservé ko sax da nga koy jënd réservé boo xasee jënd jeex na ban jox la sa ay kayit da ngay am sa terrain loolu neex boo ko fi doon bàyyi fii mii na da ngay jotaat sa terrain ndax ñii moom waa jàppandal seen lépp wóor macha allah du fii rek nag lañu am terrain am nañ ci biir dëkk bi ay terrain macha allah am nañ ci biir dëkk bi ay terrain voilà Touba Tawfeex voilà Ndindi voilà bari na Darou Rahman bari na fu ñu am ay terrain daal mais péage bi moom fi mu toll nii dafa xew ak côté sow bi ak climat bi ak yes aju dafay baax quoi voilà kon yaakaar nañ voilà kon d'accord voilà ba tey dañuy kii ne yow yaay continué yaa dem na ku baax yaay dem nii so gars yi dañuy ñëw ok kon ba léegi gis ngeen ko fii yëpp ci terrain yi la gis ngeen poto yi ngeen di gis nii non terrain yi moom vraiment wax dëgg fa yàlla ku am xaalis dawal nga ñëw fii ndax ëllëg da nga rëccu ni maanaam lan laa doon bañ a ñëwee jënd fii ay terrain ndax ay jamono kat gisoon naa ni wax dëgg yàlla ay terrain yu baax parce que gars yi dañuy ñëw jënd ko occupé ko ndax gis ngeen côté héliport ku mu yeewul dootu la yeex ndax gis ngeen ko foofu ay jamono nii la meloon nii ngeen gis nii noonu la meloon mais ayo foofu léegi mënatu fa am terrain bu yomb gaa yi dëkkee nañ ko voilà kon yaakaar naa ni mi ngi noonu bu ko defee rek voilà kan sama gars yi terrain yi daal ngi nii wax dëgg yàlla ay hectare ku am sa xaalis moom bëggul loo boo demee ci jàppandal immobilier dana leen ko jaay jàppandal nag xam ngeen ko mooy jige leen ba maanaam lépp lu ngeen bëgg rek ñu yombalal leen ko loolu mooy jàppandal voilà kon yaakaar naa ni waa jàppandal a ngi noonu vraiment terrain yaa ngi nii nekk ay terrain yu am solo man li ma ci gën a neex rek mooy péage bi gis nga ni mu jigee ndeysaan pont baa ngi nii da ngay wàcce rek dem ci gise bi xaaral ma sumal leen gise bi gis ngeen gise baa ngi nii sumal naa leen gise baa ngi nii tout près gis ngeen voilà lii xam naa benn dépôt la voilà gis ngeen pont baa ngi nii gis ngeen ko kon sama gars yi ku yeex ñàkk man maa la wax lii ayo lu ngeen am nag am terrain yaakaar naa ne da ngeen mën a jot numéro téléphone yeeg yëpp rek voilà yéen ñi wax naan fii dafa sori 94 Walf Sénégal gi de ñëw naa de gis nga péage baa ngi nii gis ngeen péage bi moo nekk ne gis ngeen ko
xaar ma sumal leen ko gisoo tëli bi nii gis ngeen oto yi gis nga oto yi ne gis ngeen terrain yaa ngi ne ko yeex ñàkk la barke Sëñ Tuubaa surtout nag ñi nga xam ne dañoo nekk France gis ngeen tëli baa ngi ne tout près péage baa ngi ne gis ngeen ko de xaar ma sumal leen ko baax na de vraiment wax dëgg yàlla fii moom baax na quoi vraiment wax dëgg fa yàlla voilà terrain yi voilà gis ngeen yaatu na voilà terrain yi moom hectares yi bari na lu waay bëgg rek boo ñëwee am ko quoi dëgg fa yàlla vraiment voilà wax dëgg yàlla am na solo lool man ñëw naa ci terrain yi nii gis ngeen gars yi yëpp gis ngeen dañuy ñëw pour jënd terrain xam nga terrain moom léegi dafa nekk loo xam ne nii léegi yombatul quoi voilà waa jàppandal daal vraiment wax dëgg fa yàlla seeni terrain moom macha allah ala daw me na quoi vraiment wax dëgg yàlla ngeen gis voilà gis ngeen ñi ñëpp ngeen gis ni oto lañ déggal astaf ak boo demee fële nga xam ne ni moo di Daaru Ndimo ji maanaam ba ci Daaru Rahman Touba Ndindi maanaam fépp la ñu am ay terrain voilà kon yaakaar naa ni képp koo xam ni daal wax dëgg yàlla day jooy terrain boo jokkoo ak ñun moom wala nga jokkoo waa immobilier foofu wàcc fa voilà xool nañ terrain yi bu baax cité yi moom baax na lool am na solo lool ku fa dimul rek doo xam voilà foofu mais vraiment ay terrain yu baax la bu dee ci cité yi nag moom foofu terrain 2,5 millions voilà 3 millions voilà 2 millions voilà 2,8 millions voilà am na fa voilà nga xam ni kon wax dëgg yàlla lu waay am terrain voilà bu dee ci beneen partie bi voilà ñu di ko wax niveau 3 mu nekk côté niveau bi foofu boo amee 800 000 am 900 000 am wax dëgg yàlla boo amee 900 000 800 000 am ba 850 000 waaye fi mu toll nii li tax suuf garaaw mooy maanaam mën ngaa jënd tey 800 bu at mi dellu see mën nga koo jaay lu ëpp la voilà en tout cas wax dëgg yàlla dem nañ ca terrain ya comme yéen a ngi doon gis ñu doon def publicité yi di ko jàllale sunu page bi sunu site bi voilà pourquoi pas ñu mën faa wàcc dem xooli fan la terrain yi féetee fan la terrain yi ne bu ko defee ñu wan ko sunu mbokk abonné yi ñi nga xam ñi ci diaspora bi partout dans le monde kan yaakaar naa ni yéen waa Amérique yéen waa Canada yéen waa Suisse yéen waa Danemark Belgique Portugal France Italie Norvège Suède fu waay nekk rek nekkub Sénégalais bëgg terrain yaakaar naa ni fi mu toll nii jooy terrain jeex na bu ngeen contacté ñii nga xam ne ni ñoo nekk ca voilà jàppandal immobilier numéro téléphone yi nekk noonu da ngeen mën a am lu leer wala ngeen contacté nu ñoom ci suñu numéro bii voilà bu ko defee ñun danañ leen mën a jàppale bu baax orienté leen bu baax a baax ba kenn ku nekk mën a am terrain bu baax bu wóor bu leer yor sa ay kayit yu leer nañ loolu nekk na loo xam ne lu am solo la voilà kon yaakaar naa ni seen jàppandal immobilier moo nekk noonu ñun daal lii lañ indi lii leen wan te yaakaar naa ni chaque jour saa su nekk dañ leen di jàllaleel seen publicité yi ndax ñoom ñooy suñu partenaire bi nga xam ne ni ñooy ànd ak ñun saa su nekk ci suñu vidéo kon yaakaar naa ne daal seen jàppandal immobilier mi noonu ku bëgg terrain rek bu ngeen leen contacter ci seen numéro yooyu noonu incha allah rabbi da ngeen ci am lu leer nañ ma nekk sama numéro mi ngi noonu ku ci bëgg am lu leer man dem naa ca terrain ya nga bëgg moo xam maa doy moo xam mu yóbbu la ci bureau moo xam tamit voilà mu yóbbu la ca terrain ya nga xool voilà kon yaakaar naa ni seen jàppandal immobilier mi noonu voilà lii lañ leen indiloon ci sunu partenaire bii di jàppandal immobilier voilà bu ko defee kon dañuy continuer rek ba léegi ci actualité xam nga Leb 6 moom dinaa ci ñëw xam nga Leb 6 benn waay la boo xam ne nii compte TikTok am la yor voilà doon attaqué franc-maçon yi voilà góor jigéen ñi voilà jumaa yi voilà bu ñu defee nii voilà vidéo bi nii la war a taxawee voilà sijaade ji dafa am lii franc-maçon yee ko moom nangam moom daal ci franc-maçon yi la déparé gis ngeen fa mu daanu jee nag ma nga daanu jee ci diine ja léegi nag ma ngay attaqué màggal ya gàmm ja ok voilà yow nag léegi Leb 6 yow teeral nga xam man wa lii waxoon naa yëpp nee naa leen moytu leen kii parce que kii li ko tax a jóg du franc-maçon yi ak góor jigéen ñi déedéet man yàgg naa leen ko wax nee naa leen moytu leen ko la ma doon wax nag xanaa tey gis ngeen ko tey mii nii
li taxul ma doon wax mooy maanaam dafa bëggoon ay abonné xam nga ay góor jigéen ay franc-maçon boo koy wax voilà di ci wax nit ñi dañuy ñëw di abonné ci yow di déglu ndax loolu dafa nekk loo xam ne ci ñoom voilà kawteef la ci ñoom moo tax bu ñu gisee ku ciy wax rek dañuy ñëw di abonné ci yow voilà léegi nag moom xëcc na ay abonné ba jot abonné yi mu soxla xam naa ne sax xëy na mën na nit ñaa ngi abonné ba léegi voilà mu ne nag léegi xaaral ma dem nag ci waa diine moo tax muy attaqué màggal yi gàmm yi moo tax nag yàq nga ko voilà léegi nag fi mu toll nii say pexe yàq na voilà fi nga bëggoon a ñëw rek ñëw nga ci moo tax bi ngay wax ay affaire góor jigéen ak franc-maçon dama leen wax ni leen tey leen ci Lipsis bi voilà damay gis nit ñi di partagé ay vidéo mag voilà di ko sëliyeeg di wax lu kenn xaw ma ne leen tey leen ci moom kii mbirum góor jigéen ak franc-maçon tax koo jóg bu paree fii ci diine ji la yow te la ma doon wax tey mi ngi nii preuve yaa ngi nii léegi nag lan moo ci des képp ku ko doon topp nga gëm waa diine gëm tariixa gëm ay màggale ki gàmm demal ci moom nga retiré wu ci kontam voilà retiré wul ci kontam voilà amul lii amul lale ndax ñun màggal ak gàmm moom la ñu am yaa ngi dégg comme yeneen feet yi am ci occidentaux yi nga xam ni chaque jour ay programme ki data ki ensemble la ñor seen programme yooyu dañ koy wéyal comme ni ñu ko bëggee te yaakaar naa ne programme yooyu noonu niñ koy doxale mu neex leen ñu ne suñu programme di màggal ak gàmm nga xam ne moom la ñu am ñu ne dañ koy wéyal ba saa di taxaw lii moo fi am voilà kenn ku nekk yaa moom sa bopp voilà waaye bul bëgg a boycotté loolu ñëpp déedéet yow booy boycotté kay de boycotté rek ba xam da nga gis ko la toppam déet voilà fii moom gis nañ fi lu ne gis nañ fi koo xam ne doon na jullit ba mu neex mu nekk murtad maa da day tari murtad gis na fi ñoo xam ne dañoo nekk ay jullit ba mu neex la ñu dem murtad nekkaat ci leneen voilà kon yaakaar naa ne ñu mel nii dañoo war di tee ci ñoom voilà lii ngay wax nii nag yaakaar naa Lipsis mën nga koo lem ba mu ron nga toog ci te xam ni maanaam yow fi mu toll ni teeral nga ndax yaakaar naa bu fekkee suñu màggal yeeg suñu gàmm yi ngay attaqué moo la dese moo yàq nga ko te xam naa ne man retiré wu naa te ñeneen dañu retiré wu te am na ñeneen ñoo xam ne dañu des abonné ci yow dootuñu abonné ci yow te ci kanam tuuti da nga gis ni maanaam sa compte bi wàcc na voilà parce que yéen da ngeen a jàppale maanaam yéen bu ngeen demee ba téye abonné yi rek di wax lu leen neex ci franc-maçon yi ba nit ñi ñëw rek ngeen bëgg koo wëlbatiwaat faneen ci diine jéegi jàkk man li tax ma wax ci mooy dañ ma doon envoyé vidéo am di ma ko envoyé naan sa waajaa yi nii sa waajaa yi nii waxati na fii wax du rëy gàmmu yi lay attaqué màggal yi voilà di ci wax loo xam ne voilà en tout cas Lipsis la ko ma démb sis mooy maanaam yow daal teeral ga suñu màggal yeeg suñu gàmm yi ñun moom la ñu am dañ koy def ba ilaa yow mi diin voilà kuy boycotté nga boycotté ñun suñu yoon nekkul ci yow voilà aywa yow boo demee yow kenn laa xam ah voilà yow fii nga créé compte fii nii rek nga xam ne compte yi sa waay voilà aywa bu TikTok disparaître woon léegi dootoo am fenn foo voilà waxe génn leen ci ngeen ne voilà moo tax nag la ma doon wax lépp xanaa tey man yaay naa leen nee naa leen moo di leen waaj yi di wax ci ay franc-maçon ak i góor jigéen lii muy wax nii taxu ko fa mu jëm si ba ci kanamee day mu baax voilà waaye gis ngeen ko mi ngi nii voilà ba mu demee ba ci yàgg muy wax ay waxi voilà étoile bi boo koy tegee nii ci puju jumaa jeeg nangam wala sijaare yi la ñu am wala ay chaine yi franc-maçon wala bu ñu di man leen kii ci diina ji la jëm de voilà gàmm ak màggal lu ma bon bu fekkoon dañuy wàcc ñaari kaamile alxuraan ca bis bi sax ñaari nit da koy wàcc sax xamal ne gàmm gi jag na baax na ndax lépp diina la bu dee màggal tamit noonu waxuma la dara nag mbooloo ñëw ñii di sikuru wala ñii di jàng alxuraan ñii di jàng xasida ñii di def ay salaatu ala nabi mais loolu yow nga bëgg koo boycotté loo nit ñi sama waajoo xoro nga rek moo tax lemaat ko ba mu romb toog ci te xam ne nag yow teeral nga te ñu bari nag dana désabonné dana désabonné ci sa compte boobu noonu voilà yow li ngay wax dara nga ci gëm yow kenn xamul loo gëm loolu nag béy bu nga teel ko xam bu baax a baax nit ñi dana désabonné ci sa compte bii yow Lipsis voilà yow li nga xam ne dangay wax ci màggal yi gàmm yi voilà pour ñu boycotté ko yow la ñuy boycotté yow dañuy boycotté sa compte bi ba nga xam ne yow boycotté nañ sa compte bi da ngeen nekk ay nit parce que foofu la xeex bi nekk parce que moom chaque jour bu waxee day bëgg nit ñi di ko déglu chaque jour day bëgg ay abonné di ñëw di abonné léegi nag xoolal da ngeen di boycotté lii di compte TikTok bi parce que fi lay waxee nit ñi di ko sëliyeeg wala di ko kër rek wala di bind ay message ak kenn xam léegi nag yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen biir nekk nag ñoo xam ne yéen a gëm mag ñi gëm seen tarixa yi macha allah gëm màggal yi gàmm yi ba àjjana dem leen ngeen boycotté Lipsis compte bii di compte TikTok am
voilà loolu mooy dëgg fii mooy xeex bi yaa amatul leen voilà xeex bi lii la rek voilà yow ko daal comme yow da ngay bañ lii te man damaa abonné woon ci yow maa retiré woon daa nga ci yow yaa c'est tout voilà moo tax nag voilà lépp si sa ngi noonu kan sama gars yi mën ma ko woon a ñàkk a bañ a indi bëggoon naa cee teg yeneen actualité waaye li publicité bi moo taxoon voilà mu ngi indi yeneen yi bu ko defee rek kan dee leen ñu topp ci 94 Walf Sénégal dee leen way di abonné dee leen way di partagé dee leen way di sem dee leen way di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax jaajëf sama série bi nag tey xam nga moom dama dem ci voilà dama gën a xam terrain yeeg yooyu noonu tey moom laa ci moo tax ma sol ko nii sama gars yi jaa ngeen jëf baax na sama gars yi cité baa ngi ne gis ngeen cité bi gis ngeen poto yi gis ngeen borne yi fii mooy cité bi wax dëgg yàlla moom it ci loo yi la bokk quoi waaw fii la ñuy wax cité bi quoi moom xoolal tali baa ngi nii sama gars yi xoolal moom tali baa ngi nii seet sama gars yi en tout cas daal ñun ñëw nañ fi ñun wax dëgg yàlla teew nañ fi gis na terrain yi wax dëgg yàlla macha allah baax na lool vraiment fii yëpp ay loo la gis ngeen ko cité la nag cité manaka gis ngeen fii cité la nag cité la quoi voilà kon sama gars yi ko yax ñàkk vraiment wax dëgg yàlla nekk na daal loo xam ne lu baax la lu am solo la ak jàppandal immobilier caaxaanun de waa jàppandal caaxaanun man ko waa jàppandal caaxaanun nag de cité yi moo nekk nii sama gars yi fii ku yax ñàkk de samp nañ poto yeeg yëpp ma ne ko fii de ku yax ñàkk samp nañ poto yeeg yëpp voilà gis ngeen courant bi vraiment gis ngeen télé bi nii pour tout près voilà tout près gis ngeen télé bi noonu tout près sama gars yi vraiment lii nan wax dëgg yàlla fii moom ku yeex ñàkk gis nga gars yaa ngi ne ca plan bi la ñuy wane ne gis nga dinaa leen ko woon plan bi voilà dinaa leen woon plan bi gis ngeen lamp yi nii gis ngeen poto yi nii ñu samp ko nii maanaam fii mooy cité bi voilà fii mooy cité bi xaaral ma ñëw 94 Walf Sénégal daal gis ngeen yaakaar naa lii lu ko gën a leer lu ko gën a wóor gisuma ko fenn moom dëgg fa yàlla terrain yaa ngi noonu de gis ngeen ko de non vraiment lii moom wax dëgg yàlla vraiment ku soxla terrain moom yaakaar naa ne moo xam ñaata terrain nga soxla danga koy mën a am quoi ci prix yomb quoi vraiment waaw ay 1,5 million ay 1,8 million xoolal yi yëpp collecteur nañ ko collecteur nañ yëpp parce que ñii jënd nañ ba pare mais yi nga gis pneu yi nii am na ñu des foofu 3 terrain wala ci kaw des na gis nga fee nga gis gars yi di jëm na de foofu moo des ay terrain non gars yi léegi tey sa waay li ngay toog yëpp gars yaa ngi jënd terrain mais sam waay xam nga terrain problème la waa pour nga gis ko waa parce que ci biir dëkk bi dafay cher non cher vraiment wax dëgg yàlla niveau 2 bi quoi fii côté niveau 2 bi la daal la ñu wax niveau 2 bi niveau 1 niveau 3 voilà loolu mooy yi nga xam ne mooy signes yi quoi niveau 2 niveau 1 niveau 3 en tout cas daal kenn jooyatul terrain moom fii moom ku fi ñëw moom terrain bu bëgg am waaw loo yor sa poos am donc fii moom ku fi ñëw loo yor sa poos am waaye nag voilà 800 jëm kaw 900 1 million nangam 3 millions 6 millions 7 millions 8 millions am na ñoo xam loo leen di jënd loo garder parce que suuf dencu xaalis la dencukaayu xaalis la suuf léegi moo fi des ci loo xam ne ni du pertement voilà mais yeneen yi ci des yëpp mën ngaa perte mais suuf moom du pertement chaque jour bis bu yàlla sàkk yaa ngi ciy gagné bis bu yàlla sàkk voilà suuf moo tax suuf doy war suuf moom chaque jour bis bu yàlla sàkk yaa ngi gagné voilà chaque jour fii niveau 2 la wax niveau 2 bi la waaw niveau 1 am na niveau 3 waaw fee gars yi jëm gis nga ko fële gis ni ay nit ñi sax ñu ngi dëkk gisoo leen ne ñu ngi dëkk noonu quoi oui gis ngeen ko noonu muy noonu gis ngeen voilà di fii yoon bi moo jëm péage bi yoon bi ngay gis ne moo jëm péage bi lii yëpp
loolu la yoo xam ne képp ku bëgg terrain rek boo fi ñëwee da nga am terrain bu yomb 800 000 képp la wallahi lancim mën ngaa jënd 800 000 ci at mi yaa ngi dégg wallahi lancim bu déwénee bu la neexee mën ngaa jaayee 2 wala 3 parce que suufu Tuuba day màgg voilà fii nag ci Daaru Dimb la bokk moom Daaru Dimb voilà Daaru Dimb quoi voilà fii ci Daaru Dimb la bokk daal gis ngeen ñi ngeen di gis nii ñëpp tey jii ñu ñëw fi tey jii dañuy ñëw pour xool ba xam dana mën a jënd wala tabax wala jënd denc voilà mi ngi noonu kon daal sama gaay mi ngi noonu gis ngeen kii moom loo bii la jënd voilà kii moom ma ne ko kii moom loo bii la jënd moom 3 terrain yu taqaloo la jënd miire na ko moom ba bay xaar maa la wax lii yàquwul bu ëllëgee mën na koo jaayaat xaalis wala mu dëkkee ko wala njabootam dëkkee ko terrain daal wax dëgg yàlla fi mu toll nii moom yaakaar naa ne moom am na ci dëkk bi moom fii nag Daaru Dimb la Daaru Dimb voilà fii Daaru Dimb la maa la wax lii Daaru Dimb ngoog gaa yaa ngi nii gis ngeen borne yaa ngi fii voilà terrain yaa ngi nii 800 000 nga am 800 000 nga am 800 000 nga am wax dëgg yàlla yomb na de 800 000 nga am sa ay papiers yu leer nañ voilà ñu notifié la boo xam bu fekkee am nga njëgu 10 nga jënd denc boo amee njëgu 5 nga jënd denc njëgu 3 nga jënd denc njëgu 4 nga jënd denc ay vraiment mi ngi noonu kan gis ngeen ko wax dëgg yàlla mu nekk ne daal am na solo lool yéen ñi nga xam daal vraiment da ngeen a bëgg ay terrain daal mi ngi nii gis ngeen ko très bien kon yaakaar naa ne daal terrain yaa ngi nii voilà gis ngeen kii moom voilà 3 terrain la jënd taqale ko 3 terrain la jënd taqale ko voilà 3 terrain la jënd taqale ko lii yëpp ay terrain yu ñuy jaay la waa jàppandal immobilier ñoo koy jaay voilà sama numéro téléphone sax dinaa ko fi def bu ko defee képp ku bëgg daal aywa mi ngoog terrain yaa ngi noonu ku ci bëgg daal ñëwal fii yëpp ay terrain la fii yëpp ay terrain la kon yaakaar naa ni lañ naan daal ku yéex ñàkk ah waaw ku yéex ñàkk sa waay moom miire na moom maa la wax li maa ngi jéggi de gis ngeen fii yëpp ay terrain la 800 nga am voilà am na 900 am na 1 waaye 800 daal moom da ngay am moom amul sax ma dem te ñëw da ngay am terrain bu baax voilà yaa xam nag ñaata terrain ngay bëgg borne yaa ngi nii gis ngeen borne yi fii nag ci dimbu la bokk waaw ndimbu gis ngeen borne yaa ngi nii gis ngeen ko gis ngeen borne yi kon yaakaar naa daal terrain yaa ngi noonu ku bëgg terrain gaawal nga ñëw voilà nga jënd denc bu ëllëgee incha allah rabbi kat na suñ borom soo bëggee jaayat nga jaayat voilà soo bëggee tamit voilà dëkkee nga dëkke waaw xam naa nag da ngeen ni fii ab àll mais du àll de dëkk baa ngi nii ngay dégg voilà terrain moo yombatul rek terrain moo yombatul biir dëkk ba boo fa bëggoon terrain tey yi da nga génn 20 millions te ay jamono dëkk ba nii la meloon voilà kuñ la woon kaa ñu may la sax da nga naan non man fii bëgguma ko waaye tey foofu noonu boo amul 20 millions wala 10 millions 15 millions 7 millions 8 millions doo am terrain foofu sax ndaw na kon yaakaar naa ni fii nii mu mel nii bu ëllëgee incha allah rabbi kat na suñu borom boo fi ñëwee da nga ne ah man de fii moom doon nañ ma fi wax terrain 800 000 voilà te jënd ma woon waaye tey jii de maa ngi rëccu lu ma teewoon a jënd ndax dencukaayu xaalis suuf la léegi ñu bari léegi seen xaalis ci suuf lañ koy def kon daal yaakaar naa ne ñun liñ mënoon lépp def nañ ko tey ñëw nañ ci terrain yi visiter terrain yëpp wan nañ leen cité ba wan nañ leen tamit péage ba te cité ba ak péage ba ñoo jàkkaarloo kon yaakaar naa li ci des nag mooy yéen man moom wax dëgg yàlla ñëw naa fi gis naa xam naa ni fii am na ay terrain ànd na mag DG bi voilà ànd ak ñi nga xam ne ñoo seq mbir mi di liggéey ci wàllum terrain kon yaakaar naa ni kon plan beeg yëpp da ngeen ko gis naa ko dugal bu defee ngeen xam ko bu baax a baax xam ni ñii moom nekkuñ ci ay caaxaan waa immobilier rek ma ne ko waa jàppandal rek nekkuñ ci ay caaxaan voilà kon yaakaar naa ne terrain yi nag yéen a ci des bu ko defee rek ngeen mën a ñëw voilà su ko defee ngeen mën a ñëw nag daati jënd terrain denc bu ko defee bu ëllëgee ngeen mën a am fu ngeen nekk wala ngeen mën koo jaayaat ça dépend ci yéen daal
94 Walf Sénégal daal lii la leen indiloon way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax kon jaajëf ba beneen yoon incha allah.